bu loolu jàllee ma yëkkati tuuti ay kàddu jëmale ko ci réew mi ndax am réew kat ku ca bokk war caa ami xalaat te ñàkk a bokk ca ñay giiroo koom ma ca réew ma teewu la xam lay xew ca biir réew ma te réew mi di Sénégal nag ñi ko bokk dafa bari te li ñu fi mën a jariñoo bari lool te ñi ciy jëfandiku néew lool am réew nag mënula bari am koom ba noppi la ëpp ca waa réew ma di dund ci ab xiif réew mi nag ku fi nekkul politicien bu ànd ak ñay doxal réew mi wala ngay kilifa diine gu jubóog ñoom ca nañuy doxe loola du tee mu wóor la ne réew mi waroon naa weesu fii mu toll te li mat a bàyyi xel képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi te bu marchandise yokkoo doo ko yëg waruloo bokk ca ñay xalaatal waa réew mi réew mi nag fi léegi ñi ngi néewal doole liggéeykat yi di jàppale tappalekat yi liggéeykat yi ñu di leen bu ndoxataal ñi féetewoo wax lu dul dëgg ak a sàcc alalu askan wi di gën a bari le loolu nag réew mu xew mat naa tiit ndax kiy jàkkaarloo ak nit ñi di leen wax lu ñu gëmul benn yoon lañu koy muñal bu tollantikoo ñu jàppe ko ak yabeel te wax nag lu mu neex neex yow mi koy wax boo ko gëmul yaa wetti sa bopp alal ji ñépp bokk nag bu ko ñenn rekk bëggee jariñoo nañu xam ne ak lu seeni pexe rëy rëy ak lu seeni teraangay àdduna di bari bari baye boo ñuy séentu fitna ju na toll bala ñoo faatu ndax képp ku siif alali jàmbur bu la boroom dabee sa jàmm dal di jeex moo tax suñu borom bi subhaanahu wa taala nee na yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayibaati ma rasaqnaakum waskuru lillahi in kuntum iyaahu taabudun ndax alal ji lew ak ju lewul yomb naa xàmmee moo tax képp ku yor alal ju lewul bis bu ñu ko càmbaree saw lay du sori moo tax réew mii dana bari ku fi génn àdduna bàyyi fi lu bari lool ci alal te la cay doon alal ju lew néew lool ndax lu bari ci nit ñi alal ju bari lañu gën a itewoo ci alal ju lew te bari na ku yor lu ne gàññi bu ca defoon la ko war ci diggam ak jaami yàlla yi du yor lu ñuy yéem fii ci Sénégal nag ku fi am mbokk mu bari alal yaa fi ëppub coono ndax kuy sarxe teggi la te weesoogoo nangub sarax ndax bari na ay soxna yu fi seeni boroom kër yor alal ju bari te seeni mbokk néew doole lool te ku ci amulum xel faw nga sikk leen te fekk nañu baree ngi sëy boroomi alal te ab sak rekk lañuy wéye te ku ci ne amaana yaa ngeeg mbokk muy dund lu metti ci këram te mënoo koo dimbali ndax alal lu mu la jege-jege boo ko moomul sori ko moo gën ci yow kon nag ñi koy sàkku nañu ko teg ci anam gu lew te xam ne bari le ko te saytaane amu ca wàll yombatul te képp ku ko wut ba am ko tamu lew jëf lu yàlla nangu xaj na ca ndax kuy moytu saytaane du foye mukk alal ju lew moo tax yàlla nee na yaa ayuha nnaasu kulu mimma fi l ardi halaalan tayiban wala tattabihu xutuwaati saytaan innahu lakum aduwwun mubin bu loolu jàllee kilifa diine ñi ci réew mi nañu xam ne jàngale diine ak a wattu diine ji mooy seen wareef te ñi leen topp ña ca dëggal seeni pas-pas loolu lañu yaakaar ci yéen kon ngeen war a moytu ñi bëgg a màbbu diine ji wër leen te ngeen xam ne yéen a fi wuutu mag ña daa jàmmaarloog nasaraan bi ngir di bañ ku xajamal seen diine kon dee leen moytu di farala wéet ak ñi fi wuutu nasaraan boo bile ndax yéen seeni wax ak seeni jëf lenn ci waru la wàcc siraatal mustaqim te ñoom nag seeni wax ak seeni jëf du mas a jaar ca woo yoon kon seeni jataay ak ñoom bu mënula ñàkk itam waru la yàgg te mbooloo war na koy teewe te lu ngeen di séq ak ñoom na ngeen ko biral te bañ koo yalu ndax taalibe gi ñuy tuddoo fi seen kanam ay nax moo ci ëpp te doy na sëkk firnde ci loolu loi bi population bi doon sàkku ci mbirum góor jigéen yi mboolem kilifa gu ci waxoon mbaa nga bind ca weddi nañu la ca bisub la 5 janvier 2022 mboolem ña daa nax sëriñ si di wane ak njullit akuk taalibe weeru nañu bisub keroog
moo tax ñi gàntaloon sëriñ si ba ñépp xam ko bu leen ñépp gàntalee bu mu leen bett te kilifa diine yi ci réew mi lii fi xew am ngeen ci responsabilité bu rëy ndax kilifa bu fekkee dafay jël position dafa war di gaaw di leer ci biir ak ci biti te bañ caa deltu ginnaaw ab sëriñ nag jàngale diine mooy ab cëram kon ragal yàlla ak doyloo ko moo ko war moo tax kilifa diine gu ne war naa xàmmee ñiy tuddoo ay taalibe te dara taxu leen a jóg lu dul seen mbiri bopp am na ci seen biir nag ay jàngkati tubaab te fu ñu romb commerçant bu daanu yóbbaale ko daldi former seenu kuréel teg seeni procès ñu mel nii nag kilifa gu leen jàppe ab taalibe nax nañu la te li leen tax a jóg weesuwul kilifa gu ñu dugganteel daañu jariñoo sa alal jariñoo sa baat jariñoo sa image te sa njaboot duñ ko yëg bu ko defee ña nga bokkal ndono la seeni xel di jaxasoo mbooloo yu mel nii nag te fees dell ci kër kilifa yi te fu ñuy dem dàkk samedi mbaa dimanche te seenub jataay ku bokkul ca ñoom doo ko fekke te am na ca ñoom ñuy signé ay contrat ak waa bitim réew ci turuk ay kilifa te duñu ca xam dara te lépp lu cay ruuse ci seeni poos la jëm kon nag dafa jot ñu arrêté doxalin yu mel nii ndax li mu yàq bari na te na kilifa yi xam ne façon taalibe yooyu ñoo lay dugal ci ab liggéey ba noppi wutal la ab entreprise boole la ak moom te loo leen jox ca kaw ñoom ñu jot seen wàll ca suuf moo tax kilifa war naa amuk ràññee ca ña ñuy tudde ay taalibe ndax am na ci ñoo xam ne la leen andi fi yow ba ñu di la topp weesuwul ku leen téyel seeni pas-pas ba dara bañ caa rëcc ndax koo xam ne xalaatu laa nuyoo loxoy kese te lu mu liggéey yaa ciy ëpple kon ndono li nga donn ba tax yaakaar yi ñi lay topp daw wutsi ko waruloo jëf luy waroo ak ndono la te fexe bay xàmmee nit ñi am pas-pas ak ñi bëgg a fés ne duñu benn te kenn warul di jaawale alal ji nit di joxe ci coobareem ak alal ji nit di joxe ci lu dul sagoom jooju alal nag ger la gën a jege jooju alal nag alali ger la gën a jege te bari na fu ñuy joxe addiya fu ñuy joxe alal muure ko baatub haddiya te fekk na kàddu ya cay topp moo lay xamal ne alali ger la te bari na kilifa gu ñu yët alal ju bari baye boo mu xam ne ak njëg la te alal ju léwul fu mu jaar am na ñu koy topp te fu ñu ko dabe kilifa gu ca laaloon yaay doon seenub làquwaay te koo xam ne nag sa taxawaay waru la weesu gindi ku gëlëm ba mu jaar ci yoonu njub kon ña jubadi moytul ñu lay taqal ci seeni pexe bokk na ci nag li mën a dimbali kilifa diine mooy jéem a sellal sa digg ak sa borom ba fépp fu la nit ñi mën a séentu ci ak mbaax yàlla na fekk nga weesu ko te ngay sàmm sa ngor te doyloo saw ñaq ba doo jàkkaarloo ak kenn jàpp ne moo la war a fajal say soxla te koo gis nga jàpp ne li nga yor am na ci wàll te ñu xam ne nag suñu borom rek moo mën di faj ay soxla te du ca yokkat mukk waaye li mat a xam képp kuy dimbali jaamu yàlla yi doo ko ñàkk mukk ndax yàlla nee na wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa xayru raasiqiin jëf nag bu ko suñu borom nangoo ak payam dafay gaaw moo tax jëf lu baax jëru la naw waaye waree fu koo xeeb jamono bii nu toll nag lu fi waaye yéene ci jëf ko te muy lu baax baye boo mu gaawe ko te mbooleem ku ñuy yaakaar nag ci wàllu diine ji sa jëf lu baax waroo koo waaj ba muy far wecc ak fomm te kilifa gu ne war nay seet fu muy jaar ba mën a sàmm ay kàddoom ndax kat kilifa diine bu kàddoom woyofee ab cëram wàññiku ñii ñuy tudde kilifa yi àdduna nag te ñuy faloo ko folliku ñoom kàddu gu woyof dafa bokk ca la leen di fal moo tax seeni wax dafay bari lool te seeni jëf néew lool ndax fu ñu toll bu ñu bëggee falu di digge lu ñu dul man moo tax